jërë ngeen jëf mbokki internet yi safo di seetaan chaîne bi di Buzz SN dal leen ak jaamu ci xibaar ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Adji Sarr génnoon na def li nga xam ne ni mooy interview si télé yooyu noonu nga xam ni mooy journal Le Monde ak RFI kii di Adji Sarr nag ginnaaw bi nga xamante ne ni ñu ngi koy manipuler kii di Adji Sarr daal sonn na lool jamono ji may wax ak yéen ki nga xamante ne nii mooy Adji Raby Sarr jamono ji nii mi ngi fi nga xamante ne nii mooy kër Macky Sall kër Macky Sall ba mu nekk nii nag mooy kër Macky Sall bu nekk ca Mermoz te kër Macky Sall boobu noonu mu nekk mooy doomu Macky Sall kii bii nii di Amadou Sall moo nekk ca kër googu noonu ak jabaram jamono ji nii Adji Sarr ma nga foofu noonu ca kër Macky Sall kon daal mën nañoo jàpp ni kon Adji Sarr jamono ji nii sonn na lool ñu ngi koy comploter même président de la république si la bokk parce que bu demee ba président de la république du Sénégal jël ko dalal ko ci këram kon affaire bi luus na trop wax dëgg yàlla donc Adji Sarr sonn na lool dossier bii nii daal di dossier Ousmane Sonko Adji Sarr gars yi sonn nañ ci lool ginnaaw bi nga xamante ne ni jëlee nañ audio yooyu noonu taxut gars yi bàyyi ba tey kon nag li lañ leen di doon si xibaaru tey